xam-xam bu am ba njariñ ak jëf ju am janjariñ jaytee lorooka lore sunu mujj ak sunu digg ak yàlla yal na rafet ñu far musal nu ci ibliis ak lu dee si tere te yal na nuy doy akay doy loo ka am lu nu doy di jëm ci yàlla ak dëddug mooy di def lanu war. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ñu ngi lañu nuyu di leen siyaara ñoo ngi leen ndokkeel tey nag ñoom secret bu am solo bu ñu leen bëgg a laaye biire muy soxla boo xam ni des na ko tuddee yeddun bi yeddi ngir am solo bu am solo ak gaagum gaaw am solo la boo xam ne sarihun jiddan fi jalbil amwaal wal arsaaq lu gaaw la lool ci ubbi doomu aadama ci wàllu alal wala wërsëg waaye nag dafay tasxe itam nit ñi dañ lay jublu te itam dalay bijjal alal yi incha allah yoonu sikkar la nag nii lañ koy jëfandikoo ginnaaw bismillahi rahmaani rahim da ngay def boo ko liggéey danga koy ubbee fatihatul kitab al fatiha ngay def marra ba pare fatihatul kitab marra nga teg ci itam istighfar adadu nafsihi mooy ñu defal ko fii mu gën a leer rek mooy astaghfirullah mooy astaghfirullah adadu nafsihi bi mooy adadu jëmmam ji mooy 1947 ba defee fatiha benn yoon dangay def astaghfirullah 1947 daal def ismu jalal te ismu jalal jàngi naa def lu yaatu mooy ëhëmu waaw ëhëmu zaqaku xalahu yesu moom nag nga def ko moom itam doo ko def nag moom adad nafsi bi ndax adad nafsi 644 la waaye adad bi nga koy def 313 adad bi mooy alxawnu minallah ndimbal ñu bàyyi ko ci yàlla bëri na adad yu mu jàpp yu yéeme sax jàpp bëri na adad yu yéeme yu mu jàpp waaw waaye nag ñu jox leen secret rek comme tey moo ñu tax a jóg xam naa dañ ñëw ci dañ ci mës a ñëw loolu boo defee jalaal 313 doo ko def adad nafsi ndax adad nafsi 644 la waaye moom 313 yi nga koy def 313 nga def ko 313 soo paree itam nga daal def lii suraaxu waduudu xaysu suraaxu waduudu xaysu suraaxu waduudu xaysu moom nga def ko 313 defee suraaxu waduudu xaysu 313 itam nga teg ci dama jum ba nga defee ismu jalal ba pare allahu karim rasaq nga doon def allahu karim rasaq moom it 313 boo defee ismu jalal xam sa xolo 313 dañu te allahu karim rasaq 313 soo pare nga doog def suraaxu waduudu xaysu 313 ba pare ci boobu nga indi lii am na nag ñoo xam ni du ñàkk ñu yor ko waaye ñooñu taxuñu ma jóg ñi ko yoragul laa ko jox lu am solo la ci wàllu ubbeeku rawatina ñi taalibe bay ñi si war nañ ko xam bu baax kon duma dugg ci loolu waaye ñoom dañ koy jëfandikoo bu baax alhamdulillah aqa hamdihi moom ngay def moom itam nga def ko 313
alhamdulillahi haqqa hamdihi 313. waaye nag am na lu ma fàtte, maa ngi jégalu, dama ko defee fitna bi ma koy def dama xaw a yàkkamti. waaye boo defee astaghfirullah ba pare danga waroon jiital salaatul fatiha. boo defee astaghfirullah 1947 dangay def salaatul fatiha mi amara mooy 100 fois ngay def. boo defee astaghfirullah 1947 salaatul fatiha ngay def 100 téeméeri yoon. ba pare doo ko def ahamu saqi ko xanaa yeesu 313, allahu karimu rasaq 313, indi suraq wadudu aisu 313, indi alhamdulillahi xaqa xamdihi 313. daal koy tëje nag aaya bu yéeme boobu nga xam ni lu ama am solo la ci wàllu wërsëg, rawatina am ñu koy liggéey ci wàllu bay na jaay. muy aaya bi nga koy tëje muy bismillah, allahumma rabbana anshil alayna ma'idatam minash sama takunu, waaw mi ngi nii, allahumma rabbana ansilna minash sama takunu lana hidan li awwalina wa akharina wa ayatam minka warzuqna, ñoo balde ni lañ koy binde, warzuqna wa anta xayru raasixiin moom 11 mara mooy fukki yoon ak benn moom koy jàng. soo paree itam nga mottalewaat ko salaatul fatiha bi nga defoon salaatul fatiha téeméer yoon. lii mbokk yi dañ koy werdu ku koy saxal guddi gu ne di ko liggéey, bu neexee yàlla suñ borom di nga am ubbeeku lool, doo ñàkk dépasse moom. boo dee kuy yëngu ci loo xam ne da ngay bëgg nit ñi di jëfandikoo yow bu baax it nañ la jublu. lu am solo la, seetlu la boo xam ne mag ñi buñ ko daan joxe faaw nga am doo leen jox, waaye nag ànd kóllëre lañu ànd ak yéen, moo tax ñu baaxee leen lii. lu am solo la. kon istimaal bi nii la, boo defee fatiha benn yoon dangay def istixfaar adadu nafsi te mooy astaghfirullah 1947, nga daal def salaatul fatiha téeméeri yoon, daa ji def itam ahamu saqi ko xanaa yeesu 313. doo ko def adadu nafsi bi nag 313 nga koy def rek. def allahu karimu rasaq 313, def itam suraq wadudu xayisu 313, def alhamdulillahi haqqa hamdihi 313. lépp noonu danga koy werdu. daal di boo paree nga def allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minash sama takunu lana iidan li awwalina wa akharina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayrul raasiqiin. aaya boobu danga koy jàng fukki yoon ak benn. aaya bi mu allahumma rabbana anzil mi ngi nekk ci suratul maida la nekk ci wetu jeexantal ba booy bëgg a dugg suratul an'am. bu dee téere warsh bi aaya 110 la. aaya ba nga tam ne qaala Iisa ibnu Maryama, waaye boo ñëwee allahumma rabbana nga jël anzil alayna maa'idatan minash samaa takunu lana hidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin. mooy fii ma nga def ko fukki yoon ak benn, daal def salaatul fatiha téeméeri yoon. loolu mooy sirru bi, di ko def guddi gi waaye nga koy def fajar gi incha allah.
képp ku koy def ku ne suñu borom na la yombal wàllu wërsëg lool incha allah kon mbokk yi li leen indi leen tey leen ndokkeel baax na wax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh